waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisani yafqahu xawli mbokk yi ñu bokkal ca yàlla ñu ngi ànd di sant yàlla waaye itam di julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di am njàqare di leen oo fii ci jotaay bu mel nii di ñaan borom bi yàlla nañu nangul am nañu lu ñu naqari maanaam amuñu lu ñu neex waaye ndëg jullit bi amul lu dul ñaan waaye itam amul lu dul mettitlu ko ci xolam ñun ñu ngi koy mettitlu sunu xol parce que bu ñu annoncé ajjuma la ñu annoncé nañu bi ñu laata julli ajjuma ñu déclaré ñu ne xale yi nga xamante ne dañu leen jàppoon xale yi bëggatuñu recevoir kenn xale yi toll nañ ci foo xamante ne ñu ngi def grève de la faim ba tey ji ñuy wax ak yéen le mardi 4 septembre ñi demoon xale yi bëgguñu leen recevoir ne xale yi fi mu nekk commencé nañu def grève de la faim loolu moo ñu poussé à ce que tey ñu ñëw bi ñu ñëwee ne nañu aux journalistes yi parce que préparé nañ bu yàlla ne waaw comme ni ko jaraaf waxee ne dimanche incha allah dinañu oote dinañ oo Ngor dinañu oo Yoff dinañu oo waa Wakaam yëpp waa Dakar fépp foo xamante ne kilifa lébu mi nga fa dinañ la oo pour nga ñëw wallu si ñi nga xamante ne ñooy waa Wakaam ñun nag toll nañ situation boo xamante ne yëf yi bi mu amee ba léegi tooguñu dañu koy wax sunu dirigeants yi en commençant par le président Aziz tooguñu benn yoon lépp li leen waroon ñu ngi koy def waaye nag situation moo toll foo xamante ne ñoom moomuñu kaso bi aussi itam mënuñoo def naka sadul noonu dañuy bañ xale yi def yëfu xale ñu ne ñun nañu leen jiitu ñu def yëfu mag def yëfu mag mooy ñu oote ba laata dara laata am ootew ñu nag pour saaga ootew ñu pour xuloo ootew ñu pour wax ju ñaaw parce que wax ju ñaaw ku koy seet dëkkul Wakaam bu fekkente ne li nga xamante ne mooy football bi Wakaam yàgg na taxawaay bu rafet ci côté sportif bu dee ci côté bi nga xamante ne la ñuy wax ne dañuy yàq en commençant par les nawetaan man je dis que ne l'équipe le plus titré en Afrique au Sénégal mooy ASC Jàkkaarloo fii la fekk baax te moo ëpp ay titre donc kon yàgg nañu am ñu représenté dignement te duñu xuloo te duñu xeex lii nag ndogalu yàlla la en commençant waxoon nañu ko te dinañ ko waxaat en commençant par Massow waa Mbour c'est tout à fait normal ay jullit lañu yëf yi bi mu amee si seen kaw la dal ñu Massow leen waaye itam ñu jaale leen sunu yaay yi dinañu wax ñu ne sigil li ñu bokka sigil li ñu bokka yëkkatiwul ñi génn àddina waaye sedd na xol beneen bi mooy Massow c'est tout à fait normal qu'on dit le président Macky Sall pardon parce que pourquoi parce que àddina bi yëpp ñu ngi doon ëlbatiku di ko Massow ci drame bi nga xamante ne moom moo am ñun nag comme si ñun la mbir mi dalee la mbir mi amee ñun mënuñu lu dul oote sonn nañu sunuy doom sonn nañu feet yi fi am yëpp xale yi ñu ngi ko def ci kaso bi métti nañu lu mel ni feetu tabaski lu mel ni feetu korité ñu waroon ko dund ak ñun ensemble dundewuñu ko ñun mën nañoo wax ne ñu ngi ko passé ci kaso bi neexuñu tabaski bu doy waar lañ tabaski waaye nag sunuy doom ñooñu ko jaral ñu ngi koy méttitlu ñu ngi ànd di leen massaw ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk kaso bi métti na waaye itam métti na si ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy seeni waajur c'est dommage
métti na waaye nag képp kuy oote jàmm ku nekk rek war nga xelaat ne jamono ñëwoon na mu métti woon en commençant par le président de la République lii tax ma ne damay oo état bi à ce que xale yi ñu bàyyi leen ak façon bu ñu leen mën a bàyyi bu ñu leen mënul bàyyi itam ñu juger leen parce que nit mënul def ci kaso bi lu mat 1 an te kenn du ko juger jaaduwul c'est pas normal bu ñu fàttale ko lii tax may wax jàmm jooju bu ñu fàttale ko diggante entre Israël ak ki nga xamante ne moom mooy Égypte oote woon nañ Camp David mu réussir Anwar et Sadat moo taxawoon di au président Israël di ko wax naan man de suñ ma oowee fii ba Israël dinaa ñëw parce que jàmm moo ma yitteel président wu Israël dégg que ne que monsieur le président je vous invite au Jérusalem noonu la Camp David bi amee mu doxe fa jàmm am loolu nag la ñuy oo képp koo xamante ne jullit la képp koo xamante ne nit nga képp koo xamante ne man nga ci yëf yi dara ne waa Wakaam ñu ngi ëlbatiku di leen oo ci rendez-vous bi nga xamante ne la ñuy joxe dimanche bu yàlla ne waaw incha allah amul Masamba amul Mademba oo nañ jullit yëpp oo nañ góor yëpp waaye itam oo nañ lébu yi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal ndox mi fa tabarakallah wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bisimilah asalaamualeykum Sénégal asalaamualeykum waa adduna nu jox leen yóbbante boo xamante ne Wakaam ñoo ko wax magi Wakaam ñoo ko wax xale Wakaam ñoo ko wax góor ak jigéen mag ak ndaw actuellement fi mu toll nii xale yi Wakaam yii nu téye si coow li amoon si diggante Wakaam ak Mbour Wakaam ak Mbour te état bi far ak Mbour fédération far ak Mbour te fédération moo organisé affaire bi te tëjuñu waa fédération loolu la Wakaam wax ne bu dimanche nañu dege fële sa baye bépp lébu nag bépp tukulóor bépp manjaago ku mu mënta doon te xam ne teg nañu Wakaam du dul yoon te bu doon yow nga bañ nga fekk ñu baye ñu bokk waxtaane ka lii nekk si Cap-Vert ñëpp lañu soxla jandeer tundu jalaaw tundu jandeer mbaaw Tëngéej Bargny ñëpp ñu ngi leen a oo lii xew mooy ginnaaw ba ñu amee problème ak état bi ñu amee problème si stade bi xale yi dañu seetaani woon match bi suñu téye woon sax ñoo xam ne dañ dem si stade bi di football yi di seetaani match bi mais dañu jël ay xale yoo xamante ne dañ doon football te loolu kenn mësu ko gis Sénégal football ab match problème am sa tribune ba ñu jël la yóbbu du yoon ñu dëgg nag bëgg na pour que ñu àtte xale yi nit soo ko téye ne dafa tooñ war nga ko wax li mu tooñee lan la nit dëkk ak dëkk la ñoom état ñu ànd ak Mbour doon grand frère u Mbour di ñu indil ay problème ñun waa Wakaam xale Wakaam yi nekk si kaso bi juróom-ñaari nit ñu téye leen ba léegi fukki nit ak lu teg la woon léegi ñu bàyyi quelque téye fa quelque xam nañ ne seen bëgg-bëgg mooy bàyyi ba élection yi passé ñu bëgg leen sànni leen si kaso bi sànni leen si biti duñ ko xaar réew mi dañ si bokk te par force si la ñuy bokk ba àdduna tukki ngoon ñun ñu ñaan Wakaam léegi nag ñi nga xamante ne ñoo dëkk Wakaam su amee problème ñëpp am nañ problème nañu génn bu dimanche daje baye te ñu ànd ak dal parce que lu si ne étape la suñu àggee si yeneen étape yi gone yi joxaguñu leen ndigal pour que ñuy histoire ak kenn nañ ñu bàyyi ñun mag ñi ñu lijjanti ko si baatin lijjanti ko si saayir bu tewee ñu doog a dugg nag ngeen jël seen yëf xam ne seen i morom la ñu téye seen i morom a nekk si mbedd yi di dangal ngoon génne leen ngeen dangal bu boobaa lu suñu yoon du si ne mais li wóor mooy sifflé guñu pour que yéen seen bopp ngeen di histoire ak kenn Wakaam info ak OTV comme Wakaam ngeen di exercer di ngeen di dóor seen i affaire dañuy ñaan pour que yéen seen bopp ngeen jàllal ko fukki yoon ak juróom pour que benn xale bañ a dal si kaw kenn
bu benn xale dal ci kaw kenn sifflé guñu ñun teewaguñu ñu bu ñu teewee dinañ leen wax dama defe nag jamono dafa ëgg pour que ñu wane lii Wakaam ma wax ko ci télévision mu leer sénégalais yi dañuy wax Wakaam ay dëmm lañu mais xamuñu lu tax ñu naan Wakaam ay dëmm lañu damay bañ ñu àgg fa buñ sa àggee nag lu waaye jël rek na nga ko jëlal sa bopp lu waaye gis na nga ci téel sa bopp mu feeñ yal na leen yàlla aar waa Wakaam parce que fii ma nekk nii yoon mayetuma pour may ñaanal sax Sénégal yoon daf ma may pour may ñaanal Wakaam ñaanal Cap-Vert yal na yàlla doxal Cap-Vert yal na yàlla jekkal Cap-Vert barka Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw. man Daouda Diop laa tudd ñu ngi nuyu maa ngi nuyu ñi fi ñëw ñëpp ak ñi fi teew ñëpp bon li nu tax a jóg mooy que ne sunu frères yi nga xamante ne dañ leen téye si téye bu jaarul yoon parce que état bi dafa def lu ko neex xool ñi ko neex mu taamu leen téye leen jàppale ñii beddi waa Wakaam loolu dañ ko dul nangu ñun toppatoo nu mbiru jàmbur ñun suñu mbir leen toppatoo parce que suñuy frère leen jàpp boobu ba tey mag ñi ñu ngi nuy wax bàyyi leen noonu ñuy bàyyi ça fait 1 an ñu téye leen et quelque jugé wu nu leen bàyyi nu leen teguwul fenn ku déggul Wakaam xam nga ku xamul Wakaam dégg nga Wakaam xaar bu ëpp nag dafa am lu muy jur mag nag du la wax mukk demal guerre yi ñun toppatoo nu ma Demba wala ma Samba dañ bëgg sunu frère yi nga xam ne dañ leen tëj te teguñu ko fenn reyunu kenn ñu bàyyi leen parce que état dafa war a boole ñëpp yemale leen bu doon tey tëj dafay am waa fédération leen war a njëkk a tëj parce que ñoom ñoo organiser ku organiser soirée da ngay demander autorisation lu fa am yow yaay responsable kon donc bu fekkee dañuy jàpp dañ war a jàpp ñëpp képp ku si fautif mais jàpp kii bàyyi kii loolu c'est fini ku déggul Wakaam ku xamul Wakaam xam nga di mu baaxee ñun nag bëgguñu woon àgg foofu mais nag sës dafa jot koo téye 1 an teewuñu ay bandi teewuñu ay sàcca am na ay docteur ay médecins yu fa ne am jabar am doom am ay footballeur et cetera amul kenn ku si liggéeyul amul ñoom mën nañ ko vérifier waaye nag état na xam na ne ñun suñu dëkk bii Wakaam ñun ñoo ko moom ku nu neexul du fi dox dëkku cosaan la dafa am ñu ko moom den nu laaj nag ñu yaru am jom am ful la am fayda waaye yëkkati bu jotee dañ koy yëkkati liñ war a def dinañ ko def dimanche lañ jox rendez-vous ñëpp ngeen ñëw léegi nag nekkatuñ ci ay wax ay neexal Macky Sall ma Demba ma Samba tollootuñu foofu Macky Sall lu ko neex mën na ko def waaye nanu bàyyil suñuy doom su ko deful nag suñu dëkk ñoo ko moom seeni parrainage ak seeni fal ma Demba wala ma fal ma Samba suñu dëkk fii ñun ñoo ko moom bu ne doole jeunesse moo tax ñuy wax te mag ñi nekkanul suñ ginnaaw ku nu xamul dégg nañu loolu leen am pour wax leen ko am na plan d'action yoo xam ne dinañ ko fi teg bu laajee ñu xeex dinañ xeex lu mu laaj dinañ ko def loolu laa amoon pour wax ko. Nos enfants sont incarcérés depuis plus d'1 an à Rebeuss. Il se trouve que nos autorités coutumières, nos autorités administratives, comme nos imams, ont appelé la population depuis à l'apaisement. Consigne que nous avons respecté. Nous avons respecté l'état de droit depuis. 3 de nos fils ont été libérés. Mais il se trouve que depuis vendredi, les gosses ont refusé toute visite venant de Wakaam. Et aujourd'hui même, ces mêmes détenus ont commencé la grève de la faim. Et nous en appelons à la responsabilité de l'État du Sénégal. Nous appelons le président Macky Sall, son gouvernement et toute la population wakamoise sénégalaise. Vraiment, nous en rappelons à leur responsabilité. Parce que depuis plus d'1 an, Wakaam restait silencieux à ce problème, respectant l'état de droit. Mais depuis, les gosses ne sont pas jugés. Et vraiment, c'est des innocents qui sont en prison. Je le dis, c'est des innocents. Et cette fois-ci, nous, population wakamoise, nous appelons toute la communauté lébou à se joindre à nous le dimanche. Le dimanche, nous appelons toute la population wakamoise, la population ngoroise, comme Yoffas et Cambérène et toute la communauté lébou, de se joindre à la population wakamoise pour mener nos plans d'action. Je le dis, comme l'a dit tantôt mon frère Daouda Diop, nous avons des plans d'action à mener. Certes, depuis, on n'a pas entendu Wakaam, mais trop, c'est trop. Et nous en appelons à la responsabilité de l'État.
Les gosses ont commencé un grève de la faim. Et dans cette affaire, si on veut vraiment trouver les responsables, c'est du côté de l'État. C'est du côté de l'État, c'est du côté de la fédération. Merci, merci. Non, on n'a pas à déballer ici notre plan d'action. Mais vraiment, regardez, suivez notre regard. Merci. Merci.